xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Tidiane Youm bokk ci leaderu parti bi di PUR ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko démb demee woon biir assemblée nationale daal di nangoo tontu ay laaj jëmale ko ci député yi kooke yëkkati woon na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. kii di Cheikh Tidiane Youm ne lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal démb ci biir assemblée nationale ba Sénégal di Sénégal ba tey moo ngi soog a am ndax ne ci réewu Sénégal bu njëkk ba premier ministre bi bu amalee woon déclaration de politique générale am ba noppi si lañ ko doon gëj a gis biir assemblée nationale waaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu amalee déclaration de politique générale am ba noppi weer lañ ci daal di teg. mu daal di delluwaat biir assemblée nationale di àddu jëmale ko ci question d'actualité politique ci réew mi di Sénégal ne li ni mel nag bépp acteur politique bu nekk ci réewu Sénégal da ko war a daal di tàccu ndax ne li ni mel moom mooy dundal démocratie ci akub réew ndax ne gouvernement dafa war a daal di àddu jëmale ko ci peuple bu ko fal te ne ñu représenter peuple bi ñu ñenn ñu dut député yi nga xam ne ñoom lañ fal biir assemblée nationale. ne si lu jëm nag ci tontu yu dëgër yu premier ministre bii di amal jëmale ko ci ñenn ci opposition bi ne buñ xoolee ba ci biir ñenn ci opposition bi ñoom ñoo ko daal di waral ndax ne ñooñee ñoom ñoo njëkk a daal di song premier ministre bii di Ousmane Sonko seen intervention yi amal te ne ñooñee mun nañu woon a yem ci question yi ñu doon posé rek waaye ne yemuñ ci dañoo sàndiwaale ay pic premier ministre bii di Ousmane Sonko ne nag premier ministre bii di Ousmane Sonko daa jël pic yooyee daal di koy delloo waa opposition bi li ni mel moom moo sabab tontu yu mu leen delloo woon daal di nekk ay tontu yu dëgër a dëgër waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu amal képp ku nekk ci opposition bi ci réewu Sénégal na nga ko war a daal di tàccu. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.